mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. bismillahi rahmaani rahim wa inni a'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkil ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne ñu bare bari ci mbokk yi dañuy faral di woo ak yónnee message di ñu ko laaj muy secret bayre jigéen. xëy na am na yoo xam ne joxe woon nañ ko fi lu dul benn du ñaar. waaye tey ñu dikkaat ngir baaxee leen bii te bii moom day bu efficace te am solo lool. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy wax yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné ci chaîne bi abonné ngir bokk ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu nga xam ne vidéo yi ñuy dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer. kon mbokk yi nañu fas yéene dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne mooy biñ leen baaxee tey. waa secret bi zuyyina linnaasi hubbu sahawaati min annisaai wal baniin wal qanaatiiri al muqantarati min as-zahabi wal fidda wal xayli musawwamati wal an'aami wal arsi zaalika mataa'u hayaati dunya wallaahu indahu husnu maab. jëmmi suy na ngay bind 283 ngay bind suy na ay bépp nag ba mu jeex suy na ngay bind 283 mbokk yi mooy jàpp xadadu farju mooy pay. boo ko bindee ba nga xam ne suy na bu mujj ba wallaahu indahu husnu maab goog da ngay yaatal mim gi nga dugal ci 5995. boo noppee nga wut karawu jigéen ñetti doomi gura bu xonq bu weex ak boo xam ne xonq bu weexut ak suuf soo xam ne ay jigéen dañ fay faral di toog lu bari maanaam lu mel ne salon wala lu ne mel. mbokk yi boo ko wutee am na yeneen ñaar yu si des yoo xam ne moom ku ko yittewoo rek na nga fexe nga contacter ñu. boo noppee lii mbokk yi nga def ko saafara fas yéene waxtu woo xëyee rek muy altine ak alxames incha allah. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la. jaaro bayre yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mi moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28
28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.